asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy siiw seen sama xalaat di leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee professeur Ousmane Diagne lañ ci dalal chaque semaine mu ñëw ak ñun ci benn garab goom day sax ci réew mi mu baaxee Sénégalais yi garab boobu maa lim ci xam ci wàllum faj professeur tey nag dañuy ñëw ci garab gi nga xamante ni mooy garabu dimb ginnaaw bañ la nuyoo ziar la garabu dimb moom lan lañ ci mën a baaxee ci wàllum wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ Pape Mor Lo maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokku internet yëpp muy góor di jigéen mag ak ndaw comme ni nga ko waxee rek dimb moom nekk na garab goo xam ne bëri na njëriñ mais toujours su ma tuddee dimb rek sama xel lay dem ci sama benn nijaay yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana gaañu bu ñu xalaat ngay nekkoon na Lonase gaañu na mais daan def kër ga buñ daan ataaya kuy ataaya booy ataaya bu ataaya ji neexul mun la màcc nga dimb de amoo na nga ñam kiiwul waaw maanaam mun la màcc nga dimb de bu nee na màcc nga dimb rek mooy ataaya ji neexul sànni na la xeer moo tax ma gisee dimb rek sama xel day dem ci moom xare ko àjjana mais garab gu la goo xamante ni bari na baax na mais tamit lekk ci lu bari tamit wóorul donc baax na ci jaare muy biir bi daw waamee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na la ci suturaal baax na ci tamit ci constipation seere tamit parce que nga parfois garab yi baab dañoo yéeme dañuy faj lii di faj la baax na ci seere biiram di daw waaw su ko naanee mën naa arrêté biir bi daw bi ki seere bu ko naanee mën naa daw biiram waaw loolu après nga leeral dama non c'est la xamu nu ko ma waxee la régularisation maanaam nature bi maanaam secret yàlla la daal ni ma la ko mën a expliquer comme daal d'accord plante yi dañoo mystique d'accord maanaam garabu olof mystère de la nature mystère de la nature waaw nga pour wane ni yàlla dafa xarañ dafa kéemaane dëgg la foofu laay waxee dëgg la dëgg la te la preuve en est que benn garab day faj lu bari Pape toujours dama koy wax nit day ñëw nga koy faj benn feebar ci te feebar boobu taxul woon léegi ci biir feebar boobu yow fajalaale nga ko yeneen fukki feebar dëgg ci même plante bi la dëgg la moo tax li ñu am xamuñu ko parce que tey boo jëlee dimbu tey exemple ak garab goo mënta jël ci Sénégal man maa ngi ci faj dara am na beneen praticien boo xam ne moom beneen feebar la ci faj dëgg la am na keneen koo xam ne beneen feebar la ci faj am na keneen boo xoolal di nga gis 10 personnes yoo xam ni ku nekk même garab googu la nga cee faj boo ko tëgg sa morom faj da ngay am résultat donc waaye koo jox mun la man ma defaloon lii lay faj ok man de lee laa ci waaw kay waaw donc gis nga donc pour wane ni li ñu am dañ ko xamul mais nature bi lépp ngi ci la nature nous a tout donné ni ma koy faral di waxee donc li ci des mooy xam ak ñàkk a xam baax na aussi ci gastrique moom boo amee xob yi baax na ci gastrique baax na ci courbature ñi nga xam dañu am yaram bi métti wala ginnaaw wala yu demee noonu soo amee xob yi tujjal ko moom yu tooy yi di ko taf ci ay abcès ay taab ak yooyu baax na ci su fekkente ni tamit da nga amee bopp yu métti li ñuy wax céphalée wala ay migraine wala yu demee noonu moom it boo amee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na la ci saafara bu bari su fekkente ni tamit am nga xas bi wala reen bi baax na ci ay saan surtout reen bi baax na ci saan bu fekkente ni fièvre yaram buy tàng waaw boo amee xas bi wala nga am xob bi aussi boo ci am baax na ci yaram buy tàng muy fièvre quoi surtout bu dee xale nag moom nga jël xob bi su fekkee hémorroïde la aussi boo amee xob bi di ko naan baax na ci bu fekkee rhumatisme la muy tànk yu metti wala yu demee noonu aussi boo amee xas bi wala reen bi wala xob yi boo ci am baax na ci dina ko saafara bu fekkee néewi la tamit maanaam nit ki day am tànk yu néewi wala yaram buy néewi moom it su ko mënee di baxal di ko naan baax na ci moom bu dee reen bi surtout di ko baxal di ko naan bu fekkee tànk yi day néewi wala yu demee noonu bu fekkente ni nit ki dafa maanaam lekk lu mel ni poison ak yu demee noonu wala mu bëgg a def détoxification poison yi nekk ci yaram yooyu mu bëgg koo dindi waaw la mu naan loo xam ne daal poison la ci yaram wi lu baaxul ci moom
moom it su amee xob yi baxal ko wala reen bi di ko naan tamit yàlla mën na ko ci saafara su fekkente ni ko xam day yuqeel yu xaw a métti waaw moom it su ko amee di ko naan mais su koy naan nag da koy tàngal di ko naan par guux waaw da koy tàngal ba mu tàng mu di ko naan par guux su guuxee mu jàll mu taxaw tuuti guuxaat donc bu yàggee yuqeel bi mën na ko saafara koo xam ne nga amee asma tamit asma mu koy daanee lu bëri su amee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na ko saafara ñu fàttali muy dimb waaw dimb waaw donc bu amee dimb boo xamante ni nit ki tamit day wàcc bu bëri su amee xob yi di ko naan yàlla mën na ko ci saafara koo xam ne nga amee kyste moo xam kyste bu mu mënti nekk jigéen ñi surtout ay kyste ovarienne ak yu demee noonu su amee xas bi wala mu am reen bi bu mu ci am def ko baxal ko di ko naan yàlla mën na koo saafara ci kyste boobu waa démb ci guddi Pape am na ko ma woo di ma wax ni dafa amoon kyste temps yële mais ci garab émission yi ñu doon def ci la doon xool ci la suivre ba nee na moom fenn yi bi mu defaatee nee nañ ko kyste bi dañ na quoi démb ci guddi ma yow rek laa suivre naan bi mu koy def yaa ngi naan ko yaa jàmm di naan rek naan ko waa jàmm ma de kii xam-xam suivre naa ko maa ngi koy nuyu de passage xam naa mi ngi seetaan vidéo yi dëgg la mais loolu rek day na sant yàlla donc bu ko defee ñi nga xamante ne am nañ jabet aussi suñu mënee di am xob yi dimb yi di ko naan aussi mën na wàccee seen suukar waaw yooyu daal lañ ci indi woon ci yoo xamante ni moom loolu lañ xam ci garab bu ñuy wax dimb d'accord léegi nag dosage yi nit ki bu dee xob bi xas bi waaw ko mën a jël waaw bu dee xob bi moom toujours nay def infusion bu dee xas bi wala écorce bi nay baxal da koy baxal léegi bu dee xob bi nag moom bu fekkente ni exemple 1 litre lay jël parce que dose yi toujours wax nañ leen ñun par 1 litre la ñuy préféré li tax ñu préféré 1 litre wax nañ leen ko bu nit ki naanee 2 jours mu jeex wala 3 jours bañ a yàgg di forox moo tax ñu wax la 1 litre wala 2 litres wax nga 3 litres donc loolu aussi dañ ci bàyyi xel wala maximum 1 litre 50 donc bu ko nit ki amee bu amee nga bu loxo xob yi bu dee xob yi baxal ko ba mu set def ko infusion di ko naan raxas ko ba mu set def ko ci bool baxal ndox ba mu bax sotti ci di ci naan léegi bu koy naan demi kaas baax na kaasu ndékkikaay yi demi kaas matin midi soir donc matin midi soir baax na soo fekkente ne reen bi la moom tamit la même chose bu amee ñetti reen ba ñeent maximum baxal ko ci litre ndox wala ñetti xas ba ñeenti xas baxal ko ci litre ndox aussi di ko naan demi verre matin soir bu dee reen bi moom mën na ko jël 2 fois ci journée bi suba ak ngoon bu dee xob yi moom ñetti yoon mën na ko naan 3 fois par jour su fekkee ne nag kuy lekk doom bi la aussi nañu moytu doom bu ñorul bi dimb bu ñorul baaxul aussi mën na nekk kii ba tax nit tamit bu ci lekkee lu bari aussi mën na ko indil jafe-jafe. leer muy woon comme leer na ci man leer ci day déglu xëy na. d'accord voilà professeur ñu la nga tàgg jërëjëf suñu baab ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen joxaat dig daje ci huile essentielle yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah.